mu ne dem ma ci Lac Rose moo ko freiné bilaay walaay mu ne doyut damay dem kenn du ma tey Iba Mar Diop naaru sokaas tey Ama bu Yaraax ki nga am ndaanaan nga am naaru sokaas moo ñu woon ginnaaw Ama bu Yaraax ngeen jàkkaar lool doomu Mbeewaan ji doomu Alto Ndangal ma ji doomu Bambey bi nee naa la doomu Yaraax jaa ngi noonu rakku was jàmbaar la Ama bu Yaraax rakku cay rakku Musa Ndoy la Ama bu Yaraax doomu Ndangal ma la waaye nee naa la Ama bu Yaraax la bàyyee ko bawal bu mag bi war a jàkkaarloo ndaanaan déedéet naaru amatul lu muy per Ama bu Yaraax naaru sokaas Ama bu Yaraax ngeen jàkkaar lool naaru moo ñu woon ginnaaw naaru sokaas Ama bu Yaraax rakku was jàmbaar yaa ngi noonu aca Ama bu Yaraax naaru sokaas Ama bu Yaraax Ama bu Yaraax bim fi mujj Siteu bu ante ko daan mu ñëw jël naaru sokaas bim fi mujj ci bib Jóob la mujj kon ñoom ñaar ñëpp ci ne daa am loo soxla waaye ki nga xam ne mooy xale nag foog naa moo gën a soxla Ama bu Yaraax mépp na Ama bu Yaraax defaat na Ama bu Yaraax baña loolu naaru jëli na ko Ama bu Yaraax naaru sokaas Ama bu Yaraax Ama defal ndànk Ama ndànk door mu daanu dina am wàll Ama bu Yaraax naaru sokaas laa ilaaha illallah naaroo ngay door Ama jàpp na no ay laa ilaaha illallah aca naaru sokaas lu muy def laa ilaaha illallah naaru sokaas Ama bu Yaraax daan na ko Ama bu Yaraax daan na naaru sokaas Ama bu Yaraax daan na naaru sokaas Ama bu Yaraax daan na ki nga xam ne mooy naaru sokaas mais lii dafa neex waaw aca mu ngi noonu ndeysaan